asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla jul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santal suñu ñaari waajur ñu ngi leen sant bu baax di teewlu ngeen teewlu vidéo yi di sàkku ci ñëpp tamit ñu abonné ci seen YouTube bi di Daaray Rahmane TV maa ngi lay biir képp koo xam ne war nga jóge barab ñëw ci màggal gi boo demee bay dugg ci oto ba nga wax bismillahi rahmaani rahim jiite sa tànkum ndeyjoor boo toogee nga wax alhamdulillahi rabbil alamin bind foo mën a bind si biir oto bi moo xam ci weer bi moo xam fu mën a doon nga bind fa baatu allah yàlla na yàlla teg leen ci yoon jàmm. ginnaaw loolu jàllee màggal gi ñëw jéem ci góorgóor bu baax bu bokk si ñi santale Serigne Touba boromam ci bis bi ndax kat bis bi ñoroon na ko lool ba waxoon ne moo tax mu waxoon ne fukki fan ak juróom-ñett saa bu ñëwee su sawar képp koo xam ne sama mbég mi sa mbégte la nag ma sant sama borom. moom na daa dàkk bis bi nga xam ne moom la war a dem ci jaayanteeg boromam mu koy cant kon gàcce ngaalama Cheikhul Khadim yàlla na ko suñ borom doole ñu ko fayal te yàlla tas ñu ci barkeem. mooy ki nga xam ne daa xamoon yàlla di ko jaamu topp ko di ko xeeñtu ba am ngërëmam. mooy kenn ki nga xam ne daa topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xeeñtu di ko roy ba am ngërëmam. yàlla nañu ko yàlla doole fayal te taal ci barkeem jërëjëfatee Cheikhul Khadim. kon nag kii jot nañu yéema jaar ci ay tànkam jaar ci am njàngaleem jaar ci ay tegtalam ku ci jaar de doo sànku fii doo sànku fole. bisam bii ñëw lim ci gën a bëgg jaamu yàlla gi bernde yaram baax na lool waaye bernde ruuga tamit da cee am solo ñaar yëpp bu na àndee mat cant gi mat na nga fexe ba berdeel sa gan ci yaramam mu lekk ba suur naan ba màndi waxtu julli jotee nga soññ ko mu jub julli ci am na ci solo lool. di ko digal muy sikkar bu mënee sikkar bu mënee jàng alxuraan ñu jàng alxuraan bu ko mënut mu jàng xasida bu ko mënut mu def kem li man rek ci tudd yàlla loolu ci màggal gi la bokk. waaye li yées daal ku ñëw ci Touba ba ñibbi tuddoo benn yoon tur yàlla ba tuddoo benn yoon tur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir santale boromam ci bis bi kooku moom màggal si wut daa noos ci woon. waaw dañ ko xamee noonu ndax sëriñ bi moom ak cant la woote cant gi nag dafa bokk ñu fexe ba di bernde yaram bi di bernde ruu gi am na ci solo lool dañ ko bàyyi xel noonu ñun ñëpp ñu def ko yitte di ci soññi suñuy gan di ci soññi képp koo xam ne sañ na cee soññi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax ndax sëriñ bi moom lim nekkoon leer nañu nañ xanaa xam jëfe moo fi nekk ak xam ñàkk jëfe waaye lim nekkoon ñun ñëpp kenn umpale wala ku umpale tamit dégg nga ci lu bare bari kon nañ ko jéem a ràññetle te topp ci am njàngaleem ndax lim jàngale moom mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale te li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mooy li suñu borom subhanahu wa taala wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko aw xeetam. kon lii buñ ci nekkee nekk nañ ci yàlla bëgg nekk nañ ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg nekk nañ ci li Serigne Touba radiyallahu anhu bëggoon ci ñun. kon yàlla na yàlla dimbali te defal ñu tawfiix ak taysiir ba li sëriñ bi bëgg ci ñun ci taalibe bu ne yàlla na bu ko làmbee yàlla na ko daj ci ñun. yàlla bu yàlla làmbee jikko yi sëriñ bi bëggoon ci ñun yàlla na yàlla dimbali ñu ba mu fekk ko ci ñun. yàlla na yàlla defal tawfiix ak taysiir defal ñu sutur sa àdduna alaaxira defal ñu dëgg-dëgg doon ñu ne dëgg-dëgg ay taalibe dëgg-dëgg taalibe yu nangu seenu taalibe dëgg-dëgg ay murid saadiq yàlla na suñu borom dimbali ñu ban bokk ca doonte bokkuñu ca waaye ñu ngi koy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala di ko ñaan bépp jullit boo xam ne yaa ngi rey si njàngaleem sëriñ bi ak foo mën a nekk yàlla suñu borom defal la ba nga bokk ci dëgg-dëgg murid saadiq yi si barke Cheikhul Khadim. jërëjëf ñu ngi leen di jéggalu bu baax tey tuub tey jéggalu lu jub ci kàddu yi si suñ borom subhaanahu wa taala la bàyyi ko lu ci dëng tamit si suñ làmmiñ bu dëng wii bu xeebu wii ci la bàyyi ko ñu ngi koy tuub bu baax a baax tey jéggalu ak laay biir rek la woon jëm suñ bopp jëm ci képp kun saña laay biir wa aleykum salaam wa rahmatullah